seen épice Habibi C3S yaatal mbindum alquran centre formation Iqra FKT Fallou Khouma Thiaré La Fraîche Nasrul Mouminina garab ak gàncax boutique Délices Darou Alim Tissu Touba librairie papeterie Gaynde Fatma groupe Sencom Service SST multiservice ñoo leen di may kooru Baay Seex na seeni xol feex metteeki banni juróom benneelu fan koor gaa ngi daagu ngëneel yi yokk xéewal yi ziyaara juróom benneelu fan koor gaa ngi daagu ngëneel yi yokk xéewal yi ziyaara ña lay joxe suukarus koor ñee di nangu ku ne jëfu yiwu ci mbedd ak biiri daara ña lay dimbalante ngir yàlla ak yonen ba ñi lay daaj moo li mbindum doomi jaara ñi lay waaree ka toj attey sharia ñi lay leeral dog ak lan mooy kafaara ñi lay yenu bool di zikkar yàpp ca ay xar taraññewuñ ca bardan aw xaraara bu baljat yi xaran ngir xiif ak mar la ruu yi fee ci géejug jàngi saara ngëneelul koor xalim du ko bind ciw xët xajul ci gaal te xel du ko sëf sayaara fayug bur yàlla ak fulgaak ngërëm ya awul ci lantinoor sut nay dinaara fayug bur yàlla ak fulgaak ngërëm ya awul ci lantinoor sut nay dinaar ya kuréel yi yépp Baay Seex bam ca taamoy kuréel bay seddi lay ceebub ginaara na ngeen waaj alxamis waara bi tay ñëw borom mbég mi lañuy yët seen ziyaara na ngeen waaj alxamis waara bi tay ñëw borom mbég mi lañuy yët seen ziyaara am kaamil xasiida ak téere xam-xam na ñëw woo nañ sëriñ saak donga daara ci njiital xoodi ak sëñ am di jóob la ku yéex Baay Seex lay wax doo fi jaara ku doon laaj baay ma ngay xëy kër sëriñ ba solum maxtoom di business ñay ziyaara ku doon laaj baay ma ngay xëy kër sëriñ ba solum maxtoom di business ñay ziyaara allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim lamboona xam-xam ak ñatti jubbam fu nekk lay dem li kooru Baay Seex la ki Baay Seex la ki Baay Seex la ki Baay Seex la seen épice Habibi C3S yaatal mbindum alquran centre formation Iqra FKT Fallou Khouma Thiaré La Fraîche Nasrul Mouminina garab ak gàncax boutique Délices Darou Alim Tissu Touba librairie papeterie Gaynde Fatma groupe Sencom Service SST multiservice ñoo leen doon may kooru Baay Seex